mbokk yi teewlu saabal tomb net dafay taataane seeni xibaar ci làkk wolof di ñu topp itam ci Sa Touba TV lu soxal wàllu politique Malick Gakou ci ay kàddoom mu naan maay doon juróomeelu njiitu réewum Sénégal samp nañu Malick Gakou mu dip la wax ngir jogante njiitu réew yi atum ñaar fukk ak ñeent yi kuréelu politique gi ñoo ko samp ginnaaw seen ndaje ma ñu amaloon ak seen njiit yi nekk ci ñeent fukk ak juróom benni gox-goxaan yi sunu duggee ci février atum ñaar fukk ak ñeent man maay nekk juróomeelu njiitu réewum Sénégal atum ñaar fukk ak ñeent njiitu réew mi Malick Gakou lay tudd saa Sénégal yi xam nañu ma te man itam xam naa leen xam naa li ñu bëgg te mooy nu saafara ñàkkum xëyu ndaw ñi xeex ndóol gi ci réew mi suqali koomum réew mi ak dund bi yokkuteeg ndefari ci mbay mi lañuy jaar ngir suqali Sénégal li nu soxla mooy doxal gu bees ak i mébét yoo xam ne askan wi lay jëriñ di kaddu yi Malick Gakou yëkkati ci biir waxam njiitul grand parti dal na bu baax ci kaw njiitu réew mi Macky Sall ak càmmam ñetteelu kay du am mukk ci Sénégal naka la Macky Sall ma ne xalaat laaj ñetteelu kay te mu laj ji PS di sémm wi mu tegoon ngir suqali Sénégal doxul politique am ci wàllu koom jàllul di li mu wax bu nu sukkandikoo ci moom ba léegi Malick Gakou nee na Macky Sall dafa delloo ginnaaw démocratie bu Sénégal jaare ko ci noot yoon ak xañ nit ñi seen pierté loolu tax ci seen bu suqali Sénégal dañuy dekkalaat yoonu coppite ak yokkute Sénégal dafa war a soppiku di kàddu yi Malick Gakou saabal tomb net